بسم الإله الكريم الغافر الظلل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون إخوة الإيمان والإرادة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dellu si rek ci di nuyu di mbokki taalib yi ñëpp rek kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam di tàmbalee ci nuyoo bi ak ziyaara bi fadlu Cheikh Mouhamadul Muntaqa Xaadimu Rasul di ko ñaanal sunu borom subhanahu tabaraka wa taala mu may ko ay xeewal yu yaatu may ko wér ak tal li mu yéenee liggéey lépp sunu borom defal ko ko ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim bi di wëlbati ko tim di sant ak a gërëm sunu sëriñ suñu wasila sëriñ Mbàkke Abdullahi di ko ñaanal lépp sunu borom subhanahu tabaraka wa taala mu kàttanal ko te dëgëral ko ba lépp loo xam ne moom la yéene ak bëgg koo liggéey ci islam bi ci diine bi rawatina ci tarixa bi suñu borom defal ko lu kawe ci njort may ko ak wér ak kàttan ak doole bu mat sëkk bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. kon dañuy dikk rek tey ci li nga xam ne moom la ñu jublu muy bis bu mag bi di bisu cant bi di bis bi nga xam ne ndigal la lu jóge ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wàcc ci mboolem taalibi yi ak mboolem soppe yi ak xarit yi muy bisam bu màgg boobu nga xam ne moom la ñuy wax samina asar ci chahru safar muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ñu koy wax 18 safar di bis boo xam ne bisub cant la bisu jaamu yàlla la bisu fàttaliku la bis la tim boo xam ne bisub may la bisub ñaan la bis bu kawe la ñu jublu ko nag ngir faste yéene jëfe ndigalal Cheikhul Xadim bi mu waxoon ne nañ ko ci santale sunu borom subhanahu wa tabaraka wa taala ngay màggale sëriñ bi tim digle na ko ci bi mu demee ci géej gi ba ñëw muy bis boo xam ne bis bu metti la woon ci moom xam ne bis boobu ci la war a génne nag ngir war a dajee jeeg noon yi waaye du ay noon waaye dafa war a dem ngir liggéey ngir war a am tim daraja ak maqaama mu kawe moo xam ne munu koo amee lenn lu dul ci liggéey bii muy liggéey ci la ko mën a war a amee ay sababu xaybati an allah arada an anaala minhu jaa ginnaaw da cee nar a am daraja ak maqaama loolu ñami dajeel jëflante bi ñuy jëflanteeg moom loolu moom moo ko koy may wax ne nit dana def dara wala des na ko def dara mu doon lu métti loo xam ne nit ñi ku ko gis dana ko ci ñeewante lool te fekk na loolee noonee mooy la koy dimbale boo ko xoolee ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain biñ daan jóg di yor seeni jaasi ak seeni fett ak seeni xeej dem ci xare ji ñu leen di jam di leen dagg seeni cër di leen rey leen lu ci nekk ak di rey seeni mbokk ak seeni wayjur ñuy teg seen bët loolee metti gën a metti lool ci ñoom fekk na am na luñ ciy war a amee lañ ciy war a amee lii bu amutoon loola du am lañ ci war a amee nag loola mooy ridwanullahi loola lañ ci war a amee kon buñ xasee am loola rek léegi li nga xam ne moom lañ dajoon ci ay coono loola dañ koy fàtte loola moom dootuñu ko yëgati sax ne loola jaaroon nañ ci ndax liñ am moo gën a rëy fuuf maanaam li nga xam ne moom la ñu daj kon moom itam noonu la defoon bi mu jógee dem di liggéeyi coono yooyu nga xam ne moom la jànkonte woon lu muy rëy maanaam bi pay gi dikkee maanaam suuxal na loolee suuxal gi nga xam ne suuxal na loolee nag moo tax mu def ko mu doon moom bisu cant ngir li nga xam ne moom la ci am moo tax mu ci sant boroomam moom da cee sant maanaam bi mu jógee rek la tàmbalee sant ga bi mu jóg di dem rek la tàmbalee cant ga xam ne yëf yi tàmbale na di jànkonte ak nattu ya bi mu demee ba dikkit mu sax ci cant googu di ci sant ba mu yàgg mu xam ne li ko ci suñ borom di defal rëy na tey bari na bari waaye goo xam ne kon ñi nga xam ne nangol nañ ko te sopp ko ñoom itam war nañoo am ci loolu waaye loolu itam moom itam dafay yokkaat digganteem ak boroomam moom itam moo tax mu daal di woote nag cant gi daal ne képp koo xam ne sunu mbég sa mbég la kon bis bi bu dellusiwaatee na nga ñëw na nga ñu santali sunu borom ci bis boobu kon loolu mooy ndigal li nga xam ne jóge na ci moom it mu def ca la nga xam ne moom la ca war a def jàngalu alquran jàngalu xasida daal di jël gàtt rendi daal di bernde wane ne kon lii nii mooy yoon wax daal ne wax nag buñ ci xeeb dara daal buñ ci xeeb dara ci loo xamante ne ay teraanga la loo xam ne dañ ko war a jëflante ci sunu biir
kon loolu mooy ndigal li nga xam ne moom joxe na ko kon jox na ko mboole murid yi yëpp ñu war koo jàpp war koo sant nga xam ne murid yi ci jamono yooyu jàppoon nañ ko jàpp koo xam ne dem nañ ba maanaam ñoom dañ koy bëgg a tuddee sax Tabaskiwaat mu ne déedéet nañ koy tuddee ak màggal ndax moom daray bidaa toq ci moom bëggul daray bidaa moo tax màggal lay tudd màggal ma bi maanaa mooy cant léegi ak cant nag moom loolu ndigalu suñu borom la subhaanahu tabaaraka wa taala ñu ko waxee ci alquran te cant itam dafa nekk loo xam ne lu màgg la damay wax ne lu nekk mën ngaa xayma sax ne ab yoolam mën naa am fu mu yem waaye ba mu des cant ndax cant moom day ndolleen moo ca topp la in shakartum la azidannakum cant gu nekk dolli moo ca topp loo am ci yiw lu mu bëri boo santee ñu dolli waat la kon amut yamukaay cant moom yiw la woo xam ne amut yamukaay boo xamee loolu kon da ngay dëkk ci ak cant kon ameel nañ ko moom ak cant gu mat sëkk ameel nañ ko ak cant gu mat sëkk ndax moom mi ñu woo ci ak cant ameel nañ ko ak cant waaye tamit suñ Mbàkke Abdoulahi ñi nga xamante ne daf ko dikk daan ñu koy feddi liwaatal ba noppi wanaan ñu yoon wi tegaan ñu ci tegin gu set gu sellit moom itam ameel nañ ko ak cant kon suñ toll ñoo ngi sant bu baax. beneen bi ci boppam mooy sëriñ bi ci boppam muy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu suñ borom subhanahu tabaraka wa taala moo ko waajalal boppam suñ borom képp kum namm ngir bëgg laa boole ak mbindeef yi ngir nga war a leen a xettali dana am ak waajtaay boo xam ne moom moo la koy waajal loolu ci ëzal lay doon ci sa ruux luy njëkk a waajal wàccee ko mu nekk ci aras nam fay saabaale boroomam mu de ko fa waajal arwaax yi nga xam ne ñoom ñoo war a taq ci moom it mu waajal leen ñoom it ngir ñu war a mën a jàpp ci moom ak na ñuy jàppee ci moom ba keroog jëmm jooju di wàcc ci kaw suuf di woote leer gi nga xam ne mooy leer gi ko boroomam wooteloo moo tax Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mu ne suta xam darajaam wala maqaamaam fi nga xam ne foofu la toll comme ni mu ko waxee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek noonu lay dikkaatee ci moom maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun fal taqra an surata najmi waaye moom itam ci boppam loolu itam daf ko wëlbati ko dalaat ko kon dafa nekk koo xam ne ci mu ne su ko xayma ci benn maqaama boo xam ne moom nga koy jox ne moom mooy maqaamaam loolu rek la mu waxal boppam mooy abdullahi wa xadimu rasulihi te foofu mooy gaaye bi jeex na amul benn yonent boo xam ne màggaay gi dem ba dépassé abdullahi loolu amul kon ku dikk ba agsi ci abdullahi kon foofu la yem foofu mooy gaaye bi kon ba mu waxee ne moom abdullahi la tudd wëlbati ko dikkaat doonaat xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mu waxal boppam loolu lañ koy waxal ndax du su ko jël loo xamante ne waxalu ko boppam ñu de ko waxal loolu day mel ne aw duural la kon tim war nañoo dellu siwaat ci njàngaleem di xool li nga xam ne moom lay wax ak fi mu joxañ wane ni fii la ñu wax ne foofu la bu ko defee ñu jëm foofu li mu waxal boppam mooy abdullahi wa xadimu rasulihi kon buñ ko waxal lu mu waxul boo ne ko yàlla nga ëllëgee mu ne la waxuma ko woon waaye boo ne ko abdullahi wa xadimu rasulihi nga ëllëgee mu xam ne moom loolu la waxaloon boppam yow itam loolu rek nga ko waxal bu ko defee yool ba nga xam ne moo cay tege ak pay ga cay tege bu boobaa dana mat sëkk te doo am benn gàkk-gàkk te it fa nga nekk itam foofa la kon li mu waxal boppam loolee leen koy waxal ba nga xam ne ñëw na fi tim ci kaw suuf suñu borom wàccee ko fi mu indi fi leer gu mat googu di ko tasaare murid yi itam daw dikk ci moom di naan si ci leer googu di jëfe ay ndigalam ci jëfe ay ndigalam ak moytu ay tereem ndax ci jëfe ay ndigal ak moytu ak tere ci loolu ci la murid bi di yéegee amul murid bi ci lu muy yéegee ci lu dul ñaar yooyu mooy jëfe ndigal moytu tere boole ko ak cofeel gu mat sëkk boo xamante ne moom mooy jiitu mooy mahabbatu cheikh boo ko defee cofeel googu ci boppam nag moom moo lay xëcc di la yóbbu ci jëfe ndigal ak moytu tere saa bu cofeel googu di matee ci yow nag ci ngay door a ñoddi nag ay hadaaya di ko jox ak yeneen yi nga xam ne noonu moo ci topp muy nangu ko liggéeyal ak yooyu yëpp fee lay tàmbalee ci mahabba bi lay tàmbalee imtisaalul awaamir wasina bi nawaahi moytu tere yi bu ko defee loolu mooy li nga xam ne ci la murid bi di jaar ngir war a mën a teggi nag ci xéewal yi nga xam ne boromam subhanahu wa tabaraka wa taala indil na ko jaarale ko ci seexoom bi ngir mën koo jël mag ñi loolu la ñu xamoon moo tax ba ñu dikkee ñu daan ne ko daan bàyyi lépp luñ xamoon daanaka kenn ku ci nekk bi muy ñëw ci moom ñi ci bari jàngoon nañ ba daanaka jeexal nañ ñii ay daara lañ yor ñii seen xam-xam kawe na weesu na seenu maas
waaye képp ku ci jaay xam-xam bu bëri ak lu mu rëy soo boo accès ci moom da ngay mel ne férégo sax baax bu ko defee ñu daal di jël seen lépp nag daal di koy jël summee ku teg ko ne def taxalli léegi nag daal di koy jublu nag ngir war a mën a duy ci leer yi nga xam ne moom la indi te xam nañ ne lii mooy leeru suñu borom subhanahu tabaraka wa taala gi nga xam ne moo koy saytul boppam te tey fii la ko def ñoom it ñu daal di jóg daw wuti foofee loolaa tax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk dafa jaayoon léppam wëlbatiku jënde ko doon taalibe sëriñ bi jël boppam jébbal ko ko aslamtu nafsi bi duuni lapsi li xayri insi cheikhu zamani aslamtu kulli li xayri xilli azalakab li cheikhu zamani comme moom noonu mu ko waxee ni ko Cheikh Mansour Diaw noonu mu ko waxee noonu la ko sëriñ ñeneen ñi ci des yëpp noonu lañ ko waxee tey noonu lañ ko jëfandikoo ci topp ko ak nangoo jëfe ay ndigalam moo tax bi ñu ko defee njëriñ yi nga xamante ne moom la làmboo moom yëpp itam da leen ko daal di jël daal di leen koy sotti ñu kenn ku ci nekk ab jant bu leer naññi mu yabal la fam la yabal nga nekk fa di leeral di ñoddi nit ñi di leen wan yoonu jub di leen wan yoon wi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim indi te mooy beesalaat sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne kenn ku ci nekk fa mu nekk taxawaayu mu jaddi lay taxaw ngir beesalaat sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu defar ci ay nit yu bare kenn ku ci nekk di woote di jëmale ci suñu borom subhanahu tabaraka wa taala damay wax ne al karamatul uzma karaama gi nga xam ne moo gën a màgg gan la buñ la laajee ban karaama moo gën a màgg mooy karaama gi gën a màgg mooy defar nit loolu mooy wilaaye gi gën a rëy mooy defar doomu aadama képp koo gis nga xam ne leeral ni kii mën naa defar doomu aadama ba mu jub ba mën a tege ci aw yoon woo xam ne siraatul mustaqima ci la tege yëgal ne kooku kenn ëpp ko wilaaye leneen la ci des kay da koo dëxiñ toog ca waaye loolu mooy karaama gi gën a màgg yonent alayhi salaatu wasalaam wax na ko nee na maanaam kenn jubee ci yow maanaam nga jubal kenn moo gën adduna ak li ci biiram nga amoon ko ba noppi def ko ci yoonu yàlla kon boo ci defaree ay nit ñu bari loolu ëpp na karaama loolu karaama foofu la karaama yem loolu mooy al karamatul uzma loolu la ko defee sax boo gisee koo xam ne kon defarkatu doomu aadama la day defar nit xamal ne gaayatul wilaaya agsi na foofu leneen la ci des nag moom da koo taxañ day te loolu mooy wilaaya gi gën a màgg moom noonu la jëflante ak ñoom defar leen ba ci kenn ku ci nekk mat sëkk la nga doon mu yabal la fa mu la yabal bu ko defee nga nekk foofu yow itam di fa defar ñi nga xam ne ñoom ñoo dikk seen ginnaaw it ku ci jaar ci yoon ya nga xam ne yoon woowa lañ jaaroon it bu ko defee la leen dikkaloon wala la nekkoon ci ñoom bu ko defee loola day ñëw ci yow bu fekkente ne defoo loola nag la nekkoon ci ñoom loola moom leeru suñu borom subhanahu wa tabaraka wa taala moo koy rocc téyelaatal ko boppam ba gisaat feneen fu mu war a dugg bu ko defee mu dugal ko foofee bis bi nag di nga xam ne bis bi di bisub màggal di bisub sant sunu borom subhanahu wa tabaraka wa taala bis la bu màgg bis la bu kawe bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg ci jaamu yàlla yi ndax dafa ëmb lu bari ndax boo dee sant yàlla daanaka yëpp ëmb nga ko ndax boo dee sant yàlla kenn wérantiwut ne da ngaa am imaan gëm nga yàlla bu ma sëkk moo tax nga xam ne yàlla am na te kenn du yàlla ku dul moom moo tax nga taxaw di ko sant saa bu fekkee da ngay sant yàlla te sant ga di dëgg ci yow dana leer na la kon yow mii da ngaa war a jaar ci kaw siraatul mustaqima muy sharia joo xam ne ju leer nañ la ci sa sant yàlla loolu ci ngay dund ci biir xaqiqa ndax sant ci boppam ci xaqiqa la bokk bu ko defee kon tënk nga cant tënk na li nga xamante ne ni moom mooy diine mooy al imaanu al islaamu al ihsaan ndax ci ak cant ak rafetal la sa diggante ak ki la defal même nit sax bu dee da nga koy sant da ngaa rafetal sa diggante ak moom kon boo dee sant sa diggante ak sa borom da ngaa rafetal sa diggante ak sa borom subhanahu wa tabaraka wa taala boo tax bis bi bisu cant la di bisu màggal ñu wëlbati ko tim sëriñ bi digle ko tim ñu war koo def foofee ci barabam ba ñu war ko baa def ak barab yi nga xam ne joxe na ndigal ngir ñu defee ko fa moom sëñ Mbàkke Abdoulaye noonu mu ko ci diglee kenn ku ci nekk itam war cee am itti ju mat sëkk ak fayda ak fulla ju mat sëkk fas yéene buub tonni duy leer yi nga xamante ne nii ne moom mooy wàcc bañ ko jëfandikoo comme li nga xam ne noonu la ko ni ko amatu naa si di jëfee nga xam ne bu dikkee dañuy dugg dëkk bi di wër fenn fu ci nekk defe ne lekk ak naan la ak mumbaay fenn fu ci nekk nga di fa wër fàtte nga jaamu yàlla waaye daf laa war a fàttaliwaat sa borom subhanahu wa tabaraka wa taala fàttaliwaat la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la cheikhul xadim doon liggéeyal ak cheikhul xadim ak nam toll ca boroomam comme nangoo sukk ci sa ron di wëlbatiku nangu laa liggéeyal ba ne ak dig sax su la naroon a jam nangu naa cee teg sama lex bi nga jël sa tànk teg ci beneen lex bi jéggi jàll
kum nangul loolee kooku kon ban maqaam la amee ban daraja la amee muy sallallahu alayhi wa sallam kooku tim dañ ko cee war a fàttaliku bu baax war cee fàttaliku tim moom mi nga xam ne ci boppam moom mooy borom cant gi maanaam moom moo digle cant gi ko defee moom itam dañ ko cee war a fàttaliku bu baax kon daal ci delloosiwaat sa borom subhanahu wa tabaraka wa taala ci teewlu gu mat sëkk ànd ak yar bu mat sëkk ànd ak dal gu mat sëkk bu ko defee nekk ci la nga xam ne yow loola nga féetee bu dee ca xidma ba nga féetee nga nekk ci set akuk sellal bu fekkee ci alquran ja la noona bu fekkee ci xasida ya la noona bu fekkee ci kuréel ba la noona bu fekkente ne ca toog di teewlu sa borom la sax mu ànd ak yar bu mat sëkk bu fekkee da ngaa yor su kur di sabal sa borom it nga ànd ak teewlu ak ubbi sa ndab ba yaatu ba nga xam ne da nga mën a duy ñii noonu la ñuy màggalee loolu mooy tax nga mën a teewlu leer yi nga xam ne mooy wàcc di jóge ci sa borom subhanahu wa taala di wàcc bu ko defee nga mën caa am ba noppi am yoolub cant te yoolub cant kenn xamul nu mu toll wax naa ko yoolub cant kenn xamul nu mu toll ndax boo santee bañ dolli la ba noppi boo santaatee ñu dolliwaat la kon noonu mooy ni nga xam ne noonu la ñuy dundalee bis bi ci barabam bu sell bee noonu lañ koy dundalee tim ci mboolem barab yi nga xam ne joxe na ko ndigal ñu di ko fa dundale ak mboolem barab yi nga xam ne muridullahi yi dañ fa nekk di ko dundalit nii lañ koy dundalee bu ko defee di ànd ko teewlu goo xamante nii ne gu mat sëkk la saa boo jógee nag ngir dem ci barab boo xam ne nitu yàlla moo fa nekk nga war faa tonni ji leer war faa jëli ji ngërëmal sa borom subhanahu wa tabaraka wa taala war faa ñaane sa borom subhanahu wa tabaraka wa taala may la fa war ngaa teewlu kon bu baax ban barab nga jëm ndax barab yi sunu borom yi barabu yar la barabu teggin la ba mën a jaar da ngay ànd ak yar ak teggin bu mat sëkk roye ko ci yonent ya salawatullahi alayhim ajmain gis nga yonent yàlla Moussa bi mu jubee xur wi rek dañ sumit sa daal yi lañ ko wax yow xur la jub de te moo ab yonent la te bu dul woon ak li muy war a dajeel moo gën xur bi fuuf niroowul ak moom sax waaye li muy war a dajeel leer googu mu war a dajeel moom moo tax ñu sumiloo ko ay daalam boo ci gisee tim yeneen yi yëpp kenn ku ci nekk boo dajee ak sa borom wala sa borom teg la ab nattu boo xam ne dafa la koo teg saa booy ñaan da ngay wane ne yow daal ab jaam nga laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin loolu la yonent yàlla Yunus waxoon waaye waxu ko woon ni ko xeet li ma de yonent yàlla ay li mu waxoon wa anta arhamu rahimina waxu ko woon irham ni de arhamu rahimina la ko wax ñu yërmaane yëpp yaa ci gën a yërëm waaye wax ko yërëm man loolu lan la teggin boo xam ne dafa am diggante ñoom ak seen borom ba sax duñ ko jël rek ne ko tell wax ko li nga xam ne loolu la ñuy diidet dañuy waxee ci waxee bu sell woo xam ne teggin lay àndal bu mat sëkk moo tax saa boo jógee jëm ci barab boo xam ne barabu nitu yàlla la jiitalal ay teggin yu mat sëkk saw doxin sax fi ngay génne ci sa kër rek fi la saw doxin war a soppi ko ci xam ne ci barab bu mag nga jëm ndax bi nga xasee ba am yéene rek tàbbi nga ci biir xadaraam boo ko yégee ak boo ko yëgul yaa ngi ci biir xadaraam mi ngi lay yàkkawliku di la gàttandu ngir bëgg nga agsi bam nàmpal la ci leeram googu saa boo dikkee nag ba nga xam ne agsi nga sa xol mooy njëkk a yaru sa xel dafay yaru bu ko defee say cëritam yëpp nga yar ko benn bu ci nekk nga damm ko ba nga xamante ne nii ne dana nekk loo xam ne képp kuy settantal dana xam ne yow mii am nga yar bu bees tàq bu bokkut ak bi nga nekkee woon démb wala lii lu ko waral mooy barab bi nga jëm bu ko defee nga ànd ko teey bañ a yëkkati dara bañ a yëkkati sa kàddu bañ a yëkkati pënd bañ a sànni say loxo yëpp danga koy yar bu ko defee mu ne nojj nga nekk ci xidma bi di ko defee ni nga xam ne noonu nga koy war a defee ci xarakaat yoo xam ne xarakaat yu yem lay doon du doon lu ëppal ndax barab yu sell yi loolu lay laaj ndax su ko deful dañ lay dàq waaw da nga gis ku nekk ci biir barab fekk dàq nañ ko bu yàgg te fekk ne yëgut ne dàq nañ mu nekk ci biir rek di mbumbaay fekk génnee nañ ko bu yàgg bu ko defee ngir nga mucc ci lool nag foo mën a jaar yar bi dafay am ndax yar moom mënut a ñàkk Cheikh Abdul Karim Ibn Ibrahim al Jili dafa wax ne diggante nit ki ak boroomam fu yar bi yem rek foofu lay yem waaye lu yar bi gën a yokk rek nga gën a xóot ci sa borom subhanahu wa tabaraka wa taala Sëriñ Tuubaa tim dafa waxoon ne ku sa wayjur yarut boo génnee mbedd mi yar la ku mbedd mi yarut
boo génnee bàmmeel dana la yar, waaye yàlla moom kenn du fa yóbbu ak yaradi ko. loolu la waxoon ne yàlla moom kenn du fa yóbbu ak yaradi ko, yaru ba ne nuut door a agsi door a dajeeg moom. noonu lañ koy defee bu ko defee kon yar boobu dañ koy xam, bañ a di jaxase mbir yi alhamdulilah bañ di jaxase mbir yi. lenn lu ci nekk fa mu war a tege rek nga teg ko foofu, lenn lu ci nekk na nga war a jëflanteeg moom nga jëflanteeg moom na boo noppee itam jëmmi doomu aadama itam ngay jëflanteeg ñoom ak sell, jëflanteeg ñoom ci yar ak teey. ndax nit a ngi toog nga xeeb ko lool fekk na dafa fees dell diggante ak boromam. nit a ngi toog di xalaat di def fikra ba nga xam ne moom ci boppam jaxasoo na ak boromam bay dékku ay leer yu mag yoo xam ne ci boromam lay jógee, nga jógee fële rek ak sa yara di ko dikk dagg déyaale bi mu doon déyaale ak boromam. lan nga def lu rëy nga def, ndax fi nga ko fekk ak ni nga ko daggee def nga lu rëy, def nga lu màgg. moo tax fuñ toll ci dal di dox ndànk di wax ndànk di settantal di xool tim li nga xam ne loola nga war a def nga nekk ci loola, li nga xam ne waroo koo def bu ko defee loola tim nga moytu ko bu baax. ndax xadaratu cheikh xadara la bu màgg, xadaratu ilahi la, barabu suñ borom la. ndax saa boo toogee rek yaa ngi tàmbalee teewlu sa borom. li tax bi nga nekkee fee doonoo woon am loolu, léegi soppiku barab bi la. li nekk ci barab bi dafa nekkul feneen fi nga nekkoon moo tax. léegi nag fi nga toog tàmbali di yëg sa borom subhanahu tabaraka wa taala war ngaa xam ne kon fii barabu sun borom la. wala nga bàyyi xel sa diggante ak sa borom. saa boo bàyyi xel sa diggante ak sa borom li ci des lépp dana ndaw ci yow, benn bu ci nekk la nga fa war a jaare da nga ko fa jaare mu sell. ndax sa diggante ak sa borom moom yar bu mat sëkk rek moo ci war a am, akuk sellal akuk teey akuk teewlu. te itam bul fàtte mukk saa boo toogee ba nga xam ne sa xol fees na dell ak sa borom, sa xel tim fees na dell ak sa borom nga di ko xalaat, foofu barabu nangu ñaan la. profitool foofu, gaawal foofu nga ñaan fi lu lay dolli leer, ñaan fi lu lay dolli ngërëm. boo noppee nag lépp loo soxla bu la neexee mën nga koo ñaan, leneen loo soxla mën nga koo ñaan, waaye foofu barabu nangu ñaan la. loolu tim buñ koy di fàtte, nañuy baril ñaan yi ci bis boobu, nañ ciy baril ñaan yi di ci baril fuddu ci cant. waaw fuddu ci ak cant, loolu tim nañ ko ciy baril ci mboolem loo xamante ne moom lañ fay def wala loo xamante ne moom lañ fay wax. bu defee li nga xam ne xéwal yi nga xam ne moom la ñuy jox mbokki taalibe yi itam ñu leen koy yéene di leen ko jox bi def xet, waaye dikk rek yëkkateeb kaas di ko jox ne ko ku ñuy farmutuur ngeen ànd yooxoondoo sa leer dem na. déyaale bi mu doon déyaale dem na, moom it déyaale bi mu doon déyaale dem na. léegi seen xel lépp ci lii lay nekk. ndànk lañ koy def, ndànk nga xam ne jéego bi sax day yëg boroomam, taxawaay bi day yëg boroomam, kaas bi nga téye sax day yëg boroomam, jox gi nga koy jox sax dana ci yëgaat boroomam. su fekkoon ne dafa absenté ba nekkaat ci leneen sax nga xam ne mën nga ci ay caaxaara yooyu, ni nga koy joxe kaas bi rek dana ko delloo si waat moom ci boroomam. bu ko defee mu door a continuer waat, bu ko defee yow nga jàll. nga xam ne da nga ci jàngalewaat nit ki ba mu nga xam ne dana mën a dellu si waat ci digganteem ak boroomam subhaanahu tabaaraka wa taala. noonu nga koy defee ci ni nga jàngi alquran tim noonu nga koy defee. xanaa doo nekk di jàng alquran rek mel ne comme ni ko ñeneen ñi di jàngee, ndax bokkuloo ak ñoom. yow suufi nga, saalik nga, da ngaa sóobu te da ngaa war a dem. da koy jàngin bu dal, njàngin woo xam ne day ànd ak tadabbur ak tafakkur yëpp nga boole koog moom di ko xalaat. bu ko defee nga mën a duy bu baax, noonu nga koy def. waaye di ko jànge comme ni nga xam ne noonu la ko Amadu Naas di jànge, déedéet. yow bokkutuloo foofu, génn nga foofu. léegi fii nga bokk te da ngaa dikk nag bay jege nag, yaa ngi ci xadara bi nga xam ne fëgg buntu sa borom bi dugg rek moo des ci yow, yaa ngi ci taatu bunt bi. kon nag fexeel dugg ci biir xadara bi bu ko defee nga mën a bokk. te loolu ab yar moom moo la koy mën a may, loolu ci nañ koy bàyyi xel bu baax. bu ko defee loolu mooy laabéere yi nga xam ne loolu dees na ko ci joxe ci bis bi, te ñu gën koo fonk tim bu baax. di dellu siwaat di sant sunu borom subhanahu wa tabaraka wa taala, di julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, waaye tim di sant Serigne Mbacke Abdoulaye mi nga xam ne moo ñu wan yoon wi nga xam ne moo yoonu Cheikhul Khadim dëggantaanu leeru nañ wi. loolu tim ñu ngi koy sant cant goo xam ne bu amee fu mu tàmbalee tim amut fu mu yem, ndax loolu rek lay woote. li muy woote mooy delluwaat ci yàlla, delluwaat ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci njàngalem Cheikhul Khadim, mooy leeralaat njàngalem Cheikhul Khadim ba noppi jël nit ki tim teg ko ci, wan ko ba nga xam ne dana mën a tege ci yoon woowu ba mën a am ngërëmam, mën a am ngërëmal sa borom, am ngërëmal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, am ngërëmal Cheikhul Khadim. loolu lay woote. li muy woote amul dara loo xamante ne wuute na ci
ak li Seexu Xadim radiyallahu anhu doon digle xarfan bi xarfin laaw lépp lu mu la digal saa boo dee lii nag boo ubbee téere Sëñ Tuubaa fekk ko ci nga xam ne kon daf ko beesalaat wanewaat ko ba nga xam ne yoon wii ci lañ mën a jaar ngir mën cee jariñ li Seexu Xadim digle tim loo ci ne càpp ne lii tim boo delloo ci sunna da nga ko fekk sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu set fa wecc leer fa naññ te moom maa yantiqu anil hawaa lam indi lépp ci boromam subhaanahu tabaaraka wa taala la ko jëlee kon lépp ndigal suñu borom la subhaanahu tabaaraka wa taala ñu ñaan suñu borom subhaanahu tabaaraka wa taala mu saxal ñu ci te téye ñu ci ñu dund ci dee ci dekk ci dajee ci ak moom mu ci ridwaanillaahi akbar assalaamu aleykum wa rahmatullaah